mbokk jullit yi wax nañ ci audio bi weesu ne lekk ak naan dafay dog koor. ñeenteelu mbir ci mbir yi nga xam ne moom mooy dog koor lépp loo xam ne dafay jël atte lekk ak naan, maanaam même bu fekkee ne du loo xam ne dañ koy jaarale ci gémmiñ muy lekk mbaa muy naan, waaye bu fekkee dafa jël atte lekk ak naan rek dafay daldi dog kooram fuñ ko mën a jaarale ci aw yaram, comme lu ci mel ni perfusion, wala ñi nga xam ne dañoo tawat ñu samp leen ay butéel wala di leen sol ndox moo xam ne mooy remplacer lekk ci ñoom, maanaam ñoom aajowuñ sax di lekk ak naan ndax am na lu ñuy dugal seenu yaram loo xam ne mooy jël attey lekk ak naan. loolee dafay yàqu koor. kon bu fekkee ne nit ki sampal nañ ko loolee maanaam dafay wane ne kooram, bu fekkoon dafa woor, kooram yàqu na. li ñuy bàyyiloo xel ci wàllu lekk ak naan, maanaam yéen ñenn ñu bari di ko laaj kadalika, liñ ci jublu mooy loo xam ne yegg na ci biiru nit ki mbaa mu weesu li ñuy tuddee putam, bu boobaa moom day jël àtte lekk ak naan. waaye loo xam ne cafka la, nit ki yëg ko ci catu làmmiñam, boobaa kooram yàquwul. comme jigéen ñi nga xam ne ñuy togg yenn saa yi ñu bëgg a xam xorom sa fa mu toll, bu fekkee seen catu làmmiñ rek lay am te duggul ci biir, koor ga yàquwul. kadhalika comme ñenn ñiy laaj ay xet ak i parfum, wala yi nga xam ne nit ki daf koy xeeñcu yenn saay, loolee du yàqu koor. mbokk jullit yi, loolee du yàqu koor. li yàqu koor mooy loo xam ne dafay jël àtte lekk ak naan te muy yegg ci biiru doomu aadama di waral ci moom li nga xam ne moom mooy suur mbaa mu mandise la muy naan. juróomeel ba ci mbir yi nga xam ne dafa yàqu koor, donte ne wuute am na ci boroom xam-xam yi, donte ne sori ko moom moo gën, mooy li ñuy tuddee xijaama, te mooy li ñuy tuddee gàjju. nit ki woor ba noppi dem di gàjjulu, moom ak ka koy gàjj yëpp xadis ñëw na ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne aftara alxaajimu walmahjum, ki nga xam ne moom mooy gàjj ak kii gàjjulu, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na, seen koor dog na. am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne xadis bi dañ koo nasaxal. am na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàjjulu na fekk ne dafa woor, waaye li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne nit ki daf ko war a sori fekk ne dafa woor, maanaam buy gàjjulu na bàyyi ba kooram nga dog mu doog a dem gàjjulu. loolee mooy li gën a wóor ci waxi boroom xam-xam yi. kon loolee moo tax yenn boroom xam di ko boole ci mbir yi nga xam ne dafay yàqu koor. juróom benneel ba mbokki jullit yi mooy nit ki def ak tayeef, maanaam wàccu goo xam ne ci ak tànneefam la, ak tayeefam moom moo def luy waral mu wàccu, bu boobaa kooram yàqu na. bu fekkee ne nag mbir mi daf koo bett, tayu ko, mu def ko, bu boobaa kooram du yàqu, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee man daraahu alqay'u fa laysa alayhi qada wa man istaqaa amdan falyaqdi. mu ne képp koo xam ne wàcc daf koo bett day, kookee day fay waru ko, maanaam dara waru ko. bu fekkee ne nag moom moo def lu tax mu wàcc, moom moo ko tey wàcculu, bu boobaa fay war na ko, boobaa kooram googu yàqu na, bu boobaa dafay fay. juróom-ñaareel ba mbokki jullit yi, te ñu junjoon ko ci jotaay yele weesu, bokk na ci mbir yi yàqu koor ci jigéen ñi li ñuy tuddee damul xeyd wan nifaas, maanaam deret jooje nga xam ne jigéen ñi dañ koy gis muy mbaax, dafay yàqu koor. bu fekkoon ne dafa woor ci bëccëgu weeru koor, loolee dab ko, même bu fekkoon ne lu jiitu ñuy ndogu la ci ay minute, loolee dab ko, kooram googe yàqu na. kadhalika deretu njureel, bu fekkee ne jigéen ñi dafa wasin bëccëgu weeru koor fekk mu wooroon, deret joojee muy gis dafay yàqu kooram ga
bis boobee kooram googee yàqu na. kon loolee dafa bokk ci yi yàqu koor. mbokki jullit yi lépp loo xam ne nii lim nañ ko ci yi yàqu koor jullit bi war na koo wot, war na koo moytu, war na koo sori, sàmm kooram ci lépp lu koy yàq ak lépp lu koy wàññi. ndax junjoon nañ ci jotaay yële weesu ne am na ci yi nga xam ne dafay yàqu koor, mbir yoo xam ne maanaam lu nit ki di làmb di daj la di ko yëg comme yii ñu lim nii. waaye am na ci yoo xam ne ay jëf la ak i wax wala ak i comportement yoo xam ne dafay ñëw di wàññi kooru doomu aadama bi ak di ko yàq sax, di ko xañ koor ga. te ñu junjoon ko, amoon ci lañ salim ne nit ki war naa sàmm kooram ci lépp loo xam ne tere nañ ko, mu bañ a bokk ca ñi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni man lam yada qawla zuuri wal amala bih fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaabah. képp ki nga xam ne nii bàyyiwul di wax lu bon ak di ko jëf, na yëg ne yàlla subhanahu wa taala amul benn aajo si bàyyi googee mu bàyyi lekk ak naan, maanaam xiifal rek lay def. comme nu ñëwee si beneen xadiis, rubba saa'im, bariwaat na ñuy woor seen koor googee amuñu si lu dul xiif ak mar. waaye li tax ñu naan koor newu fa muy ruu koor di la tax yàlla subhanahu wa taala farataal koor, bàyyiwuñu benn yoon lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf ko araamal si ñoom. kon bu mu si mënti nekk, moo xam mbir yi nga xam ne yii ñu lim fii la te muy yàqu koor, nit ñi di ko gën a yitteel, te mooy lekk ak naan ak bépp mbir boo xam ne dafay leer ne lii daal dafay yàqu koor, julli bi war na koo wott. waaye war naa wottit mbir yi nga xam ne dañ koo limoon te waxoon ne moom mooy sàmm kooru doomu aadama bi, te mooy digganteem ak boroomam ci sàmm boppam ci lépp loo xam ne lu yàlla subhanahu wa taala tere la, ak lépp loo xam ne lu ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere la, ba kooram googee bokk ci koor yi yàlla subhanahu wa taala di nangu. yan nañ ko yàlla subhanahu wa taala defal. wallahu taala a'lam. sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.